mbokk yi am nañ mbégte kontaan bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média di leen nuyu saa su ne comme fi ñu leen tàmm di leen nuyoo rek di leen toppal lépp lu nga xam ne mooy lamb wala bokk mooy actualité te bokk ci réew mi dañ leen koy toppal jox leen ko yéen ñi ñuy suivre dañuy bàyyi xel ci li nga xamante mooy ci ETDR Média di leen wax ngeen wéy di abonné waaye di bës notification bi ngeen di mën a am vidéo yi en temps réel tey nag ñu ngi fi xam ne mooy biir Guédiawaye seet si le grand champion muy Fils de Balla bu école de Balla Gaye jóge démb ci combat bu amoon solo ci carrière am doxoon ci digganteem ak Lac Rose ñu gis combat bi ni mu demee début à la fin dañ koy nuyu bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre su ko defee ñu ñëw ci waxtaan bi Fils de Balla maa ngi lay nuyu di la siyaar. waaw Thiel maa ngi lay fay ginnaaw bu sant yàlla julli sant bi sant sama ñaari waajur bu baax a baax di sant sama papa bu baax di sant sama yaay di sant sama sëriñ bu baax a baax nag sëñ Moussa Nawel di sant njabootu sëñ Moussa Nawel yëpp ñëpp ma leen di sant waa kër gi yëpp di sant sama mag yi ku si mel ni ñoom Papi Ismaïla Aliou Ndiaye Alain sama mag yi jigéen ñi ñoom ñëpp waa kër gi yëpp di sant sama xarit yi ñoom ñëpp maa leen di sant su ma limee dinaa jum maa leen di sant ñoom ñëpp gis naa seen taxawaay gis naa nuñ sonné ci bis bi taxawu nañ ma fu ne dugg nañ fa waaw di sant tamit waa Guédiawaye bu baax a baax waaw gis naa seen taxawaay mention spéciale wuy si nañ ñëw stade bi mobilisé ko ba mu fees sant naa leen bu baax a baax waaw di sant tamit amoo 4 5 6 waa AKD ñoom ñëpp di sant képp ku ma jàppale si combat bi maa lay sant ñi ma doon ñaanal ñoom ñëpp maa leen di sant waaw bàyyiwuma kenn di sant waa école de Balla Gaye bu baax sama coach yi ñoom Lamine Golo ñoom Père Mbaye Samb Mbës ñoom ñëpp ak mbëri école de Balla Gaye ñoom gis naa seen taxawaay ñoom ñëpp sant naa leen. am na solo tey Fils de Balla da nga jóge ci combat sa diggante ak Gora Sock nga am ndam ci kawam ñu dawal tuuti gis sa combat yaag Lac Rose mu taxaw tey sa diggante ak Lac Rose yaa bëggoon a bëre ak moom wala dañ la ko proposé. non dañ ma ko proposé kañ la ma kaa proposé man nag wax la ak moom ba mu d' accord man bu d' accord pare naa pour bëre après si la wax ak moom mu d' accord combat bi taxaw. tey bi nga koy jël ñenn ñi est ce que waxuñu kat Fils de Balla ki fi nga jëm est ce que baax na ak yooyu ñenn ñi ànd nañ ci wala. non làmb la ñu ma doon si man sax sama gars yi ñëpp staff àndoon nañ ci wax dëgg yàlla amul kenn ko aussi bañ ndax bu dul dara Lac Rose champion la waaw moom mu jiitu ci làmb waaw bëri na ñoo xam ne bëriwuñu ak moom tey bu yàlla dogalee muy bëri ak moom tey sama njàmbaar moo tax ma bëri ak moom waaw mais bu nekkoon sama yaafus du ma bëri ak moom voilà sama jàmbaar moom yóbbu si moom ma bëri ak moom. tey mu jiitu la ci làmb ëpp lay takkusaan nga jël ko war a bëri ak moom préparation bi métti woon na wala méttiwul woon. waaw préparation bi wax dëgg naa métti na nag wax dëgg naa métti na trop sax waaw bu ñu ko waxee moo xam ne préparation bi métti na c'est que ngay bëri mbër ñu jox la favori xam nga dafa métti looloo si gën a métti. waaw lan la ci entraînement wala ci financement wala. côté bépp sax entraînement yi dañ naa see coono li ma daj ci combat mosuma ko daj combat ak combat Thier barki alxuraan laay Lamine Golo li ma daj ci combat mosuma ko daj ci combat bi ma dalee bëri mosuma ko daj ci combat sama gars yi sax xam nañ loolu. léegi la moo waral loolu. non combat bi xam nga bëri ñëpp ñu ne yow yaa mun te loolu dafa métti mooy erreur boo def rek ñu ne joxoo sa adversaire cër wala respecté woo ko te Lac Rose jox naa ko cër gis nga arbitre bi mu sifflé dama ko jox cër dafa taxaw ne ñu bëri xeex nañ bëri nañ nag waaw mais bëri ñaar moo koy def. tey avant may ñëw ci biir bëri bi tey ñu gis bi combat bi taxawee naam benn face à face ngeen am ak benn li nga xam mooy face à face bu nga xam te ne bi yaa ngi nekk à distance moom mu nekk à distance tey ñu gis sa communication ak moom ci combat bi lan la woon. waaw non loolu suñ communication yëpp jaay làmb ji la waaw ndax kenn dépassé wul sa morom nag wax dëgg naa mu nekk nit ku baax boobu ba léegi day kaf ak man di reetaan nag mosu ñoo dépassé dem ak moom Lac Rose waaw wax dëgg naa waaw combat bi man moom damay jaay c'est que xam nga gars yi lan la ñuy jaawale jaay combat ak ku réew loolu la ñuy jaawale quoi te man damay jaay sama combat man damay bëgg su ma jugaatee si combat bi promoteur yi songaan ma looloo tax ndax promoteur duñ jël seen xaalis si ko fay muuma waaw mais gars yi dañuy jàpp ne non boobu dafa réew dafa nii dafa laa non man bu làmb jeexee de pare naa ci lépp lu ñuy def pour neexal bis ba gis nga démb neexal bis bi suñuy combat lu mu jaay moo tax tey bis bi gis nga bu ñëwee daa fees amateur moom kenn waxatu ko ñëpp ñëw wuy si loolu yëpp à cause ñun la ko waa ñun ñaar ndax ñoo jaay bis bi mais bu ñu nekkoon ay muuma toog noppi làmb ju du jar waaw mais gars yi loolu laa bëgg ñu comprendre ko man réew ma gars yi dañu jàpp naan non Fils de Balla dafa réew loolu yëpp jaay sama làmb la voilà ndax promoteur ñoom ñooy bëgg loolu sax ñoom ñoo bëgg yow ngay jaay adversaire di jaay làmb ji waaw mais làmb ji boo ko jaayal du neex sinon kon làmb bu ñuy stade doo gis kenn mbër balaa moo ko neex ngeen xas-xas loo Balla Gaye dox promoteur di sawar si moom Balla Gaye bu communiqué da nga naan noonu bu ñëwee làmb ja da lay rey loolu tax amateur yëpp a ñëw wuy si képp ku xusi war da nga ñëw seetaan si man nag si tànk yooyu laa nekk voilà mais bu question de dama réew quoi wax dëgg yàlla. lu gis démb Fils de Balla xaw a yéex a dugg trop ci biir làmb ji tey Lac Rose jiitu la ci biir làmb ji lu bëree bëri
sa yéex a ñëw ci biir làmb lan la woon tegtal la wala lan la woon. non non du tegtal yoon bi xat na wax dëgg naa yow gis nga ba ñuy dem fii booy kenn mënul dem mobilisation bi am doole gars yi fii dañoo raam ba egg oto bi mënut a daw lu bëri sax wax dëgg na yàlla loolu la ñu sonal quoi loolu moo ñu sonal dëgg sax loolu tax ñu xaw a yàgg ci yoon bi ñu demaat foofu tamit policiers yi tamit teewaat ñu sonal ñu damay lancé benn message quoi ci policiers yi CNG dama bëgg ñu wax ak policiers yi donc ñoom ñu leen indi foofu ak promoteur borom bis bi dañoo wax wala policiers yi ñoom seen àdduna rek nekkul dóor is encore démb jàpp nañ sama gars yi di ko dóor fii ku ne ñu jàpp ñii di dóor ay pompe à gaz ana police ak dóor pompe à gaz yaa nga war a ñëw arranger problème nga dóor ay pompe à gaz. mais tamit nekkul yéen a teg yoon bi. teguñu yoon ñun benn personne la ñu benn personne. is encore man benn personne war nañu ko mën a mën ñu dugg mu jeex ñu yàgg ci problème bi nekk fa histoire ak ñun xeex ak ñun lu la ñu def ko làmb ji jéem a koy noppi ñu defaat ñu noonu loolu pour lan la ñu ndax ñoom suñuy frère lañ war ñëw séq lu ñaaw ndax buñ sumee tëni bi ñooy ànd ñoom seen tëni bi la gars yi respecté loolu la ñu war a xam tëni bi ñu sol la gars yi respecté is encore loolu la ñu war a bàyyi xel quoi mais du war ñoom ñëw nekkuñu ay noonu ndax policier boo ko xam tey boo ko fekk ñu koy néew daal duñ ciy dugg tey waaw kon donc nañ seq jàmm ñoom ñooy suñu kaa nga war a bëgg duñu gaañ démb gaañ ma démb am na nga instant dóor ma ba gaañ ma si loxo te maa ngi war a bëri loolu rafetul tamit quoi. mi ngi noonu tey ñu ñëw ci biir li nga xam mooy ci biir géew bi ci biir combat bi nga def say wàccaay moom mu def ay wàccaayam ar bi génn seen diggante est-ce que mën nga ma ñëwaat ci combat bi di nga bëri ak moom. waaw bëri nañ wax dëgg na yàlla xeex nañ bëri nañ Lac Rose champion la indi na état entraîné na wax dëgg na yàlla waa Fass encadré ko waaw loolu laa ci bëggoon li ma doon wax yëpp waa Fass indi ko loolu laa ci bëggoon nag. mais nag daa mel li nga bëggoon nag moo tax combat bi machine nii la 1000%. moo tax mu métti sax mais loolu moo yoon xam nga tey su ma waxoon tey Lac Rose su ma ko bàyyoon ak sago boppam nag mën na bañ a jëlee combat bi au sérieux mais li ma ko si dugal ci waa Fass moo tax combat bi neex gisoo làmb ji Tafa Gueye Mouhamed Ali Ndiaye ku ne commune ko si loolu Abbas Ndoye loolooy neexal làmb quoi man sama làmb looloo koy neex man la may si dugal ñëpp dugg si làmb ji neex voilà ku ne am ci ku ne nga jël si li moom loolooy làmb quoi mais gars yi dañu jàpp ne chaque jour ma damaa réew man kooku am Gris 2 xam nga keroog fekk naa ko écurie Fass mu ne sooy bëreeg Lac Rose day mel ko moom ngay bëreel ndax tey combat bi daa mel ni moom sax moo koy bëree kooku amul lu wax si moom Gris 2 laaj ma si Lac Rose laa doon bëre waxuma si moom mais yaa moom lan la du dara aw ma lu wax si moom aw ma si lu wax si moom laaj ma si Gris sama combat démb maax Lac Rose laa bëreel waaw léegi sa diggante ak Lac Rose arbitre sifflé gën seen diggante tey ñëpp jàpp ne Fils de Balla mooy xale moo gën a soxla moom la lamb di gën a bàyyi xel comme ni ko ñenn ñi di ko waxee ñu gis Fils de Balla ñëw réservé boppam ci biir lamb ji lan la non du question réservé sax lamb ji bëri ñaar a koy def ah Thier nañu waxante dëgg bëri ñaar a koy def munoo ñëw di sa adversaire teg loo def mu bëgg dindi loo bëgg day metti te dégg na après ma dem ba ci biir sama coach la na ma ko ma taxawal bul bëre dama kii tamit ñëwul pour daanu ci biir combat bi sax da koy wax bu ne ma tey du ma daan waaw tamit loolu tamit wax dëgg yàlla tamit kooku déggee tamit noonu la ñoo xaar ma def bëre ba sonn mu daan ma waaw bu paree tamit man mu bëre blessure yoo xam ne sa waay. mais dañoo gis Fils de Balla arbitre ne prip day ërtal adversaire am dox ci kawam xeex ak moom mais lan la démb. mais démb boo xoolee xam ne sax man ñëwee ma noonu démb waaw ñu ma doon ñëwee démb am naa blessure ci loxo sama loxo bi métti. tamit après jaaxal na gars yi lan ñu naa si wax dëgg ne yàlla ba combat bi di see benn fan xaw ma 2 jours laa si gaañu waaw est-ce que lay xotti sama loxo yaa ngi comprendre ma daj ci ay coono nag wax dëgg yàlla waaye dañaa si lu métti ci làmb ji daal. tey làmb ji ni mu jeexee bett na loola bettu la. non métti na man wax dëgg ne yàlla métti na ndax man maay xale waaw métti na ma trop man tolloo ma gum fii ci làmb fi match nii leen waaw mais yàllaa ko dogal yàlla dogal mënuñu si dara wax dëgg ne yàlla. tey machine bi est-ce que amul lu mën a yàq ci yoonu Fils de Balla. yàqul sama làmb dara da koy gën a defar man may xale bu ndaw Thier man amul lu muy yàq sama làmb. gars yi ne machine wax dëgg yàlla waruloo sa diggante ak Lac Rose. barki Sëriñ Tuubaa loolu mënul dara yàq mënul yàq dara sa yoon. mënul yàq sama yoon Thier wax dëgg yàlla ndax Lac Rose moo jiitu ci làmb tey su ma demee ba bëri moom sama njàmbaar moo tax ma bëri Lac Rose voilà. jiitu ci làmb tey yow mi xale est-ce que warul jël sa initiative dox ci kawam xeex ak moom bëreeg moom. mais xoolal li ma def làmb ji wax ma Lac Rose mu def ci làmb ji la dox sama kaw Lac Rose làmb ji lépp lu fa maa ko xeex lépp maa attaque yëpp maa def ci làmb ji arbitre kay ñoo def loolu neex mais avertissement am yoo xam ne yow mi ko kon yow da nga jàpp ne arbitre ni mu ko jeexalee yow àndoo si. àndu ma si sax avertissement yi dafa gaaw même pas 2 minutes avertissement ba dañuy jàpp arbitre day jàpp sax maa ngi Lac Rose war a bës mën a bëre leen mën a bëre ba ñoon avertissement nit ki tamit da ngay xeex bëre tamit mais nag léewtoo bu jëmale déwén moom ñun bëgguñu léewtoo si biir jàppante ñu ngi jàppante arbitre si doon daan bëre leen ba leen bëre ba avertir leen dama bëgg ngeen bëre tamit mais Thier waa Fass yaa gën a wax ne Lac Rose Fils de Balla ñemewul Lac Rose signature du ko gëdd du ko gëtante bii géew bi tamit ni mu doon
gëtënee ay adversaire am du ko gëtënee moom waa Fass yàgg nañu wax. Fils de Balla ñemewul. Fils de Balla dégg nga ñu ne la waa Fass ñu ne yàgg nañu wax ni Fils de Balla ñemewul waa écurie Fass te yow tamit newoon nga Fass amuñu mbër bu la daan. amuñu mbër bu ma daan wax naa ko boo xool liñ denc liñ préparé Lac Rose yëpp nañu wax ne dëgg bu ñu wax ne dëgg liñ préparé Lac Rose ñaata moo ñu ko denc tëju bi yàgg na man ma ñëw bëri ay blessure sama loxo xotteeku mënu ma def dara sama loxo bi boo xoolee sama loxo góosu dem mënu ma sax dóor waaw arbitre kii bi nu mu tudd sax arbitre bi bu gisee dara mais yow lii la ne nii mënu ma noonu ma ne ko mën naa see bëri garaawul bàyyi ma dem bëri mënu ma non non demal fee ñu xool ko ba pare ma dem kii ci leen ko tafee na affaire tafi tefe ko waat ndax boobu sama loxo bi mu ngi metti ba pare ndox bi ibbi ko mu gën a néewi moo tax loolu ma si gën a sonal nag waaw. mais tey teewaay Balla Gaye 2 ci combat bi tey lu mu def si yow. waaw dama koy rafetlu wax dëgg naa loolu lu bees saa yu ma bëri la ñëw sama combat kon gën a soog ñëw na wax dëgg yàlla waaw di ko sant tamit bu baax a baax moom ak Pa Mama ñoom Aziz Ndiaye ñoom Ndiak ñoom ñëpp maa leen di sant ñoom Masata Baye ñoom ñëpp gis naa seen taxawaay bu baax waaw lépp sonn nañ ci làmb fu ñu xam dugg nañ fa fu ñu xam waaw dugg nañ fa. ci moment bi mu lay waat noonu bi demee mi daa ñëw lu mu la wax. non dara ma kii bëriwul dara ma kii ñëwul sax bu daana taxawal bu dee asaaloo sa combat loolu la ma wax te effectivement la ma ko dexoo ma taxaw déglu ko Lamine Golo tamit loolu la ma wax tamit mooy asaaloo sama combat gis nga démb li ma topp si ay mbooloo wax dëgg ne yàlla loolu tey du ma asaaloo yóbbu ma samay supporter ba tey di ñëw di bëri Lac Rose bi mu may def benn erreur mu may daan loolu xalaatuma ko sax. léegi ëllëgu Fils de Balla ginnaaw jógee nga ci Lac Rose sa diggante ak moom ngeen masunil sa ëllëg lan la foo jëm. mais ku ma làmb boole rek ma làmb boole man moom maa ngi fi pour ñëpp man moom géej waay rek laa fi bàyyi mais ku ma làmb boole la may bëre ak yow. ku lay làmb boole da nga bëri mais Fils de Balla am na ko ne ci xelam de xanaa. waaw non man bu gars yi ku gars yi d'accord pare naa pour bëre. lu gars yi wax. gars yi ñoom ñu ngi fi. gars yi am na lu may dégg ñu ko lan la ñu. moom daal dis foofu moo ñëw fa dugal sa bopp. Franc na ñëw jël booy bi. non Franc moom mënut leen ko am ndax li ngeen bëree demu mënut leen am Franc. mais pourquoi bu mënuñoo am Franc lan moo tax mënuñoo jël. ngeen ne Massa Ndil moo tax du leen jël. ci làmb. waaw bokkul mais xaar ñu woon ci yow. lamb ñett la dañ lay daan wala nga niil wala nga daan waaw kon daan ak niil yëpp daanaka benn la rek waaw defet bi daa la ci bon kon Franc bu jëlul booy bi da koo tapet na ñëw jël booy bi. sa diggante ak Franc lan la parce que yéen li ngeen yàgg di wax Franc lan la. waaw mais parce que dañoo xam ne ñun ak moom lamb mbayaar yi la jour boobu mbayaar yëpp ay fayeeku kon Franc nañu jël te yàlla rek tax waaw. ànd nga ci loolu yow. waaw mais bu gars yi loolu gañ lamb la. mais benn instant dañoo gis moom mu dem taxaw ci tribune Loos bi di wax ak waa Fass lan la ñu wax ak ñoom. non bon loolu wax ñu teg kat yi laa la pour ñu teg gars yi kat yi am nañu si jot a teg ba si yàgg ba ñu tegaat seen xaalis. ba dañoo gis nga dogalee rek ñu teg. gis nga ñu dama tegaat seen xaalis dama gars yi indi suñu xaalis. mais adversaire laa bëgg ñu taxaw si Fils de Balla dégg nga li Ouma ngaa wax. kii man ku ma lamb boole damay bëre yow Thierno. Ousseyn nee na sa diggante ak Sokh. bu gars yi nekk rek laal Ouma ngaa. Sokh soxla wuñu ko Sokh saful suukar saful xorom lan lañ koy doyee. bu gars yi nekk rek dëgg kii bu ngeen ko bëggee jox combat jox leen ko Ama Neex wala Moussa Ndoye wala Franc wala booyu Bargny bi Coens kooku sa bëgg nañ ay adversaire am a ngi noonu. daan Lac Rose pare di leen jël. waaw mais Coens bi muy daan Ragros bi saxatane bi mu daan. mais lan la xam nga métti démb kenn si làmb ji moom li mu bëri Coens sax mu bëri kooku man Coens daa xeex bëri ba jàq condition doo ko daanu. xam naa loolu la xam naa loolu la mais maa ngi koy sant bu baax di ko encouragé. dégg nga nga lim adversaire yooyu. waaw nen si làmb la ñoo ñëpp samay làmb la sama adversaire. mais tey bu ñu seeti woon sa diggante que Franc da nga koy jël. barki yàlla bu loolu sax du sax fanaan. waaw. daa mel nag yow sawaloo ci Sokh. Diène. Diène na dem defaru ji waat ba ci kanam. la waxul de yaay wax de. wax na Diène dem defaru ji waat ba ci kanam. gars yi bu gars yi d'accord rek man d'accord naa. kon daal fi ñu toll nii dàqoo kenn yow. man dàquma kenn. Diène nga rek ngay ree moom. ndey ma nga dàquma kenn. loolu du lamb ceer loolu neexul. Diène ak Fils de Balla du lamb. benn waayes la ko Fils de Balla yi def. est-ce que bëgg na bëre ak man. day ko doon Balla Gaye am lu mu fa def de. est-ce que bëgg na bëre ak man. doomu day la daan nag muy Youssou Ndour. est-ce que bëgg na bëre ak man Diène. waaw. su fekkee bëgg nga yow. est-ce que bëgg na. ah non am dañ koy jël léegi nag. Diène ndax bëgg nga bëri ak man. laaj leen ko moom pare na Diène moom mooy loolu moom nit ku baax la quoi wax dëgg naa nit ku baax la. waaw man pare naa pour bëri man ñëpp pare naa pour bëri ñoom yow kii
muy Franc Moussa Ndoye ama neex ñoom ñëpp par exemple bu bëre ñoom. solo kon kontaan naa ci. par exemple bu bëre ñoom ku ma la am boole mu bëre ñoom. Fils de Balla looy tàggatoo. waaw maa ngi sant ñëpp di santaat waa Géejawaay bu baax a baax a baax ñi ma jàppale. maa ngi santaan di sant bu baax a baax waa Géejawaay mention spéciale waa Géejawaay dem gis naa seen taxawaay bu baax xawma seen fay ñi ma jàppale si combat bi ñoom ñëpp maa leen di sant ñi ma ñaanal ñoom ñëpp waa Tëngéej sama famille papa sama famille yaay ñoom ñëpp maa leen di sant waa Bargny sama raxu yaay yi ñëwoon ñoom ñëpp maa leen di sant waa Géejawaay tamit sama xarit yi di sant Ndiak maa ngi koy sant bu baax a baax a baax aw ma fayam góor yombul waaw maa ngi koy sant bu baax. sama garam bu ma sol ci làmb ji moom ma ko jox. ay jàpp na ci làmb nit ku baax sànq rek moom ñu waxtaan yàgg ma moom jàpp na ci bu baax maam góor waaw di sant Sada waaw Sada sama patron maa ngi koy sant bu baax a baax a baax di sant Aziz Ndiaye tamit Aziz Ndiaye maa ngi koy sant bu baax Pape Maama moom mention spéciale waaw Pape Maama mention spéciale kooku grâce waaw kooku moom dama koy bàyyi yàlla quoi ak Père Diaw maa ngi koy sant bu baax waaw moom làmb ji da koo juleen dënn chaque 2 minutes moom Fils de Balla bëre nii Fils de Balla nii lépp daf maa bëggaloon ndam waaw maa ngi koy sant bu baax a baax a baax Père Diaw Lirou Diane tamit nekk fi mais tamit xelam yëpp mi ngi woon fii nag waaw maa ngi koy sant gis naa mu doon woowee wala mu doon nelaw nag waaw maa ngi koy sant bu baax sant ñëpp bàyyiwuma kenn sama xarit yi ñoom tamit mention spéciale ba combat bi taxawee ba léegi maa ñoom ñooy nekk ñooy fanaan waaw ñooy defandoo lépp waaw waa école de Balla Gaye tamit sant naa leen. mais su diggante Serigne Ndiaye 2 lan la. kooku amul lu ma wax ci moom. Thier dañu wax ci leneen waaye bu ma waxu ci kooku waxuma ci moom wax ma leneen waaye Thier. Serigne Ndiaye 2 lu mu la def. ba mbaa meegal sama tàggatoo ngir yàlla. Serigne Ndiaye 2 lan la. maa waxul ci moom. mooy waxuma ci moom. waxuma ci moom waaye waxuma ci moom waaye waxuma ci. nee na amoo yar de Fils de Balla amul yar. kenn tontu boo kenn tontu tontu ma ko. boo kenn tontu waxuma lu ma wax ci moom. kon sant ak gërëm. sant naa ñëpp deux roues yi maa leen sant mais ma fi yaa deux roues yi ñoom ñëpp daw ko saret ya ñoom ñëpp sant naa leen gis ngeen gars yi fi démb gars yi ñëpp a génn amoo bi 4 5 6 AKD waa jamono Air Afrique rond point Mor Faram sant naag ñoom ñëpp di sant tamit sama goro bu baax waaw maa ngi koy sant bu baax a baax ak sama soxna maa leen di sant famille seen famille ñoom ñëpp gis naa nuñ sonnee ci combat bi ñoom ñëpp ak ay magam ñëpp waaw bàyyiwuma kenn sant ñu tëgg sa combat tey muy ETDR Events loolu leen di wax Kandji jëm sax Kandji si daal loolu jëm sax maa ngi sant Kandji bu baax tamit waaw lu ne dégg na ko ndax man nag waaw mais max moom du làmb moo ñu boole waaw Kandji lu ne dégg na ko dangaa faral booy bi yaa defal lii booy bi lu ne mais teewul max moom du làmb Kandji boo bëggee dégg sama lépp moo ko yor képp ku bëgg sama combat ci moom ngay jaar moo Matar Ndiaye waaw moom Matar Ndiaye maa ngi sant tamit Matar Ndiaye bu baax waaw kooku moom mention spéciale à toi moom Matar Ndiaye sonn na ci man Matar Ndiaye chaque jour muy xool lu ma neex day jël xaalisam sax di ma ko lebal waaw maa ngi koy sant bu baax a baax a baax di sant tamit Abdou Kandji waaw ma ko ñoom Kandji ñoom Bamba Tafa Laat Cheikh yi ñoom ñëpp sant naa leen famille bi ñoom ñëpp sant naa leen bu baax a baax a baax ñoom ñëpp grand Cheikh Dia maa ngi koy sant bu baax tamit jàpp na ci làmb ji ñoom ñëpp sant naa leen bàyyiwuma kenn sama xarit yi ñoom ñëpp waaw. merci beaucoup. ok kon maa ngi bëggee gars yëpp di bëggee képp ku bi rek mi ngi topp Fils de Balla Aba borom dëru bi mais kii nga xamante ni mooy Ismaïla nee naa ko jour bi yàqu la mais mu ngi noonu daal ñu ngi jaajëfal ñëpp di kontaan ci ñëpp daal di leen jox rendez-vous ci beneen yoon ak ETDR Média jërë ngeen jëf. ETDR établissement Touba Darou Rahman di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP travaux de bâtiment génie civil maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër réhabilité wala réfectionné dañu ciy taxaw ba mu yem établissement Touba Darou Rahman su la neexee mën nañ laa jox kaya amee am na gros œuvre ak second œuvre gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation élevé tabax xuule ak raax ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité plomberie am nañu ko lépp luy jëm ci bâtiment moo xam menuiserie bois aluminium métallique charpentier lépp la établissement bi di def maanaam ci gàttal ku ñëw ci ETDR boo bëggee ñu tabaxal la boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog boo amee terrain bi andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération boo yoree sa magasin itamit bëgg koo defaraat ba mu baax ku fa dugg gën la naw jox la cër ñëwal seet si ñu defaral la ko équipé lu ko ba mu baax
établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia villa numéro 259 wala ngeen wooñu ci 77 575 50 25 33 824 57 43 am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar ETS Touba Darou Rahman @gmail.com mën nañu laa defaral itamit boole la ak suñu ay ouvrier prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR location de voiture maanaam ETDR moom bàyyiwul dara moomeelu réew mi la établissement Touba Darou Rahman yéen doomi réew yéen la fi